baal ma bu mu amati. waaw du amati. À bon entendeur, salut. Voilà. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ça va bien. ah yéen kañ ngeen ma de. waaw ñu ñoo fi ñëwoon daaw. di wër moustiquaire imprégné yi. léegi nag dañoo ñëwaat pour xool ndax yéen a ngi koy utiliser normal wala déet. ndax ñu ngi utiliser. waaw c'est vous que ngeen di poser question gis ngeen fii kër gi ordre kese moo fi régné. fii personne n'ose sortir dugg ci néeg te amul moustiquaire venez vous allez voir ñëw leen teg leen sac bi ngeen ñëw xool leen fii néegu yuutu la gis ngeen moustiquaire gis ngeen wet di gis bokk ci fii ordre moo fi am c'est ça des na vous allez voir fii ñëw leen xool vous voyez fii tu as le gosse il dort sur une moustiquaire et voilà. ñun xale yi li ñuy aar si sibur mooy moustiquaire. nañ dem c'est pas fini. ñun xale guddee bëccëg ci biir moustiquaire. ah vraiment c'est bien. vraiment bien. C'est pas fini. Non? Vous allez voir. Fii moom c'est l'ordre qui règne ici. Vous avez compris. Même xar yi dañuy fanaan ci sànke. Cette maison-là, c'est l'ordre qui règne. Wax naa la tout ce qui vit lépp lu am bekken ci sànke lay fanaan. Kenn du bàyyi ordre bi. Personne ne déroge à la règle. Voilà. Et c'est pas encore fini. Ñëw leen, je vais vous montrer autre chose. Venez voir. Venez. Gis ngeen fii ah Médor moo fi nekkoon. Vous savez pourquoi il n'est plus là? Dafa bañ na du fanaan ci sànke. Je l'ai foutu dehors. Il est en train d'errer. Mu ngi ci mbedd mi te il ne va pas revenir fii parce que fii c'est l'ordre qui règne. ah vraiment yow moom dañ lay remercier. Non mais c'est que lii suñu njariñ la fagaru moo gën faju fii nag ordre moo fi nekk yéen nag seen mérite mooy li ngeen joxe ba pare yéen a ngi toppaat jeexital yi bu ñëpp doon def ci yow ku dëgër bopp sax mën na ci dugg bu leen bàyyi li ngeen nekk. bu ñëpp neewoon ñi leen di def kon gëm naa ne suñu moom dina génn suñu réew vraiment ñu ngi lay encouragé. waaw. il tonton Pape. ah. ñu gën a Boy Ndiaye. waaw tonton. na nga def fay. ça va na nga def. naka yite yi. ça va bien. tubaarkalla alhamdulilah. yow doxee nga naaj ji. man de damaa demoon fii ci Serigne Cissé. demoon seet ji ko pour mu defal ma ay affaire ci pour xale yi. sama jarbaat bi biir bay métti di daw. kenn xamul daal man daal vraiment jaaxal na ma lool waay. yaram bi day daw. yaram bi yëpp a ngay métti. wallaahi. ah mais te yóbboo ko hôpital. loolu du yëfu hôpital. du yëfu hôpital nag xam nga yéen ay nasaraan ngeen lu ñu wax rek ngeen ne hôpital. non tonton. du question nasaraan dama dégg nga naan day wàccu biir bi di daw te loolu boo seetloo feebaru salte moo koy joxe te nga baal ma tonton mais keroog bi ma ñëwee sa kër ni ma gisee sa foos bi muy ballu noonu xam nga ak mbalit beeg salte bi vraiment loolu rek mën na leen jox feebar. xoolal damaa bëgg nga déglu daal mais yow yaa soof waay
yow sama mbalit ak sama foos yow yaa koy lijjanti yow mais yow xale bu sob nga ah yaa ngi dégg li ma la yow ku sob nga yow yaay lijjanti samay problème yow. waaw tonton baal maax. waaye mos naa gis lii. non baal maax. mel ni ku ñu fal dara ci koñ bi. waaw mais baal maax. na gëj tey na mujj tey ma romb la nga naan ma ay foos ak i mbalit. baal maax. amul baal maax. waaw baal maax rek. non waay yaa sob waay baal maax rek baal maax. waay nii rek ngeen di def waaye maa ngi xaar prochaine fois waay yow kii moo sob waay yow ba beneenati. yow fan bi du waar woo. yow Asi bàyyi ma de. kër goo xam ne xaj yi day am sànq xarit di am sànq may wax mu naan ma Médor fii la nekkoon. waaye na neen wax dëgg rek te dee paa bi de bu nekkee ñëpp ni moom leen def gëm naa ne sibiru bi moom dina génn si dëkk bi. dëgg la de vraiment paa bi man damaa jaax. ah neen ko encouragé daal waaye moom xaj si biir moustiquaire. man de yow la jomb waaye xaw ma man. tonton maa ngi jéggalu bu baax si dérangement bi parce que aussi man maa waroon a déplacé wu mais xam nga rek xat-xat yi ak tamit temps bi moo tax li ma bëggoon nag ñu waxtaanee ko du xam nga Ousmane Ndiaye mooy booy bi ramassé mbalit yi. xale boobu il a du mérite ndax œuvre bi muy def mais humanitaire la laa la wax. léegi nag comme moom dafa jël engagement boppam di def loolu te il n'a pas de moyen ma gis ne yow mag nga yaa ngi aussi ci quartier bi te yàlla may na la expérience yaa fi représenté aussi les personnes du 3e âge man aussi yàlla may na ma tuuti ma ne woon sama moyen ak yow sa expérience ñu boole ko xool nuñ ko ci mën a jàppale. alhamdulilah rabbil alamin parce que en venant ici je ne vous cache pas que sama xel daal lu am na ay jixi jaaxa wante nag bettu ma parce que sa moroom yi nekk fii am na ñu la ëppale sax mais seen xalaat yépp ñu ngi jël seen alal di ko def ci ay cérémonie maanaam ay ngénte ay ñu leen di tuddee ay programme mais yow amoo looy seet ndax jël sa alal pour jàppale kii xam ne li muy def askan bi yépp lay dimbali mais man maa ngi la ciy gërëm di la ci sant ndaxte vraiment xale bi ku mat a dimbali la ku mat a jàppale la ndax anum mbalit mi boole na ci di sakka pax yi pax bu mu ñëw fekk ndox daan sa taa dinañ ci def ay xeer sëq ci suuf ba dootul taataa yooyu ci la yooyu produire donc nag yow sa xalaat bi vraiment maa ngi la ci gërëm di la ci sant. man aussi tonton dama lay gën a féliciter le fait que ma choisir la pour ñu trouver solution ci kaaw booy bi xam naa ne jox nga ma xalaat li ma la ci doon yaakaar man aussi bépp jigéen boo xamante ne rek mu ngi topp ci man walla ma xam la dina leen seeti ñu seet ONG yi seet nuñ mën a jàppale Ousmane ba projet bi nga xamante ne moom la sumb yàlla jàppale ko ci. waxuma la ordure yi mais ñoom sareetam yi fu mu jaar bu ñuy ñëw dañuy indi ay xeer di sakka pax yi nekk foofu. dëgg la nga xam ne kii du ay ordure rek moo ko intéressé donc wér-gu-yaramu nit ñi ñoo ko intéressé. c'est vrai. maa ngi lay gërëm di la sant. maa ngi jégalu bu baax si waat. maa leen di gërëm bu baax te di leen xamal ni gis ngeen lii ñu doon def nii même buñ ci amul woon dara sax dinañ ci am yàlla parce que je crois que lu baax la te alhamdulilah am nañ ci yàlla te it am nañ ci suñu poche parce que ku ci nekk tey yaa ngi ak sa 60 000 francs par mois. te bu ñu demee ba ci kanam mën na ëpp loolu parce que bi ma defee recensement ci koñ bi. presque kër yëpp adhéré wu nañ si association bi te loolu suñu avantage la ñun suñu avantage la parce que mbalit mii nii ñuy buub buñ fexee ba mu jóge fi mais luñ bëgg danañ ko am danañ mën a xeex ak sibiru bi mu jóge fi te mbalit danger la bu ngeen xoolee déchets plastiques yi est-ce que xam ngeen ne chaque année Sénégal
dina ci utiliser lu toll ci 5 millions waaw te dañ koy naan sànni ko nii si suuf si te xam ngeen ne suuf si mënul seeyal lépp dana am nu mu ci seeyal moom mais mënul seeyal lépp loolu nag bu yàggee mooy yàq nature bi parce que suñu garab yi su boobaa dootuñ mën a sax te ni ñu waroon a meññee dootuñ ko mën a meññee te conséquences yemul foofu de gis ngeen ndox mi géej gi dafay dugg ba ci biir jën yi nga xamante ni ñun moom lañ war a lekk jën yi duñ mën a développé wu te loolu du suñu avantage ñun parce que day jàpp ba ci élevage bi xar yeeg nag yeeg béy yi waaw mais daf leen di rey bu baax a baax a baax te gis ngeen mbalit mii ak déchets plastiques yi est-ce que xam ngeen ne moo gën a wàññi tourisme bi fii Sénégal waaw yéen kañ ngeen nga gis tubaab ah man de ñett at a ngi nii gisuma tubaab mais loolu moo ko wàññi kon loolu danger la te actuellement le monde est en danger te monde bi buñ nekkee ci danger ñun war nañoo tiit bu baax li am solo nag ci àdduna mooy nit da ngay gëm sa bopp bañ a wéeru ci kenn bañ a yaakaar kenn booy yaakaaral yàlla rek moo jar a yaakaar te suñu baay bu baax ba yal na ko yàlla yërëm te yéexee ñu moo ñu jàngaloon ne baaraam bu ñu tàllal ab joxoñ la wante juróomi baaraam yu ñu tàllal kuy romb yelwaan la kon nag gor gu nekk war na ruus loolu gëm sa bopp Ndéné bul jooy non bul jooy Ndéné Ousmane bul jooy Ousmane non bul jooy Ndéné jógal góor gi si lu lay métti góor gi de yow sibiru moo la jàpp góor gi bas te yow moom xam nga wóoru sibiru bu may ñëw maay romb xale yi ñii ñu ngi dawal vélo ñii ñu ngi dem géej ñii di dox yi te xam nga loolu conséquence la lapp mi ngi ci réer mi ngi ci accident de circulation mi ngi ci wax dëgg fa yàlla mais xanaa moustiquaire buñ la joxoon bi xanaa doo ci woon tëdd soxna si sàggan rek soxna si sama yaram bi day métti soxna si sama bopp bi sax day métti damay liw dama jaaxle fi ne nii sama yaram bi damay liw fi ne nii soxna dama ragal di wóoru ci bureau bi la déjà xoolal lii saleté yi nekk fii yëpp sàggan rek soxna si sama yaram li moo tax vraiment yooyu fii la ñu nekk sama yaram bi sax day métti soxna si massa si bureau bi sàggan la rek si bureau bi la mais sàggan rek léegi da ngay jóg ñu dem hôpital soxna si mbaa duñu ma piqûre non du ma la piqûre soxna si piqûre rek laa ragal soxna si du ma la piqûre kenn soxna si piqûre rek laa ragal soxna si soxna si sama yaram bi day métti damay liw sama bopp bi sax day métti soxna si piqûre rek laa ragal soxna si xaaral ma woy taxi soxna si piqûre rek laa ragal soxna si soxna si piqûre rek laa ragal salaamaaleykum Ousmane waa Ndéné waaw yow foo nekkoon ñu ngi woon toog buntu kër ci coobi su ma ne xaal ma ñëw xool la sax maa ngi leen di wóor boobu ba léegi pourtant nag soriwuñ de kër Joobis lañ nekkoon di naan ataaya Asi ak Fatou Bintou sax maa leen bàyyi foofu si Joobis Caritas laa jóge nii léegi ba jàmm la rek waa jàmm la Dominique moom ma oyoon directeur bi Dominique waaw ak Edouard waaw waaw projet force yi ma la doon waxoon naa la waaw yaa ma ko doon wax sa néeg ba ma fa ñëwee waaw léegi nag nee nañ projet bi yëpp lañ jël teg ko ci sama loxo waaw recensé xam nga kër yi ñu war a def force yëpp Ousmane nel kay suñu loxo neex na de waaw kon suñu loxo boobu mu daake la de waaw mbuudaake la moom nga ne la ma du xam nga ne man moom caaf sama mbir la te caaf daf ma bëgg ko kon mbir mi bëggan tëla teel nga na ñàbb sa loxo te yey Ousmane
bambara xaw ma joola xaw ma soose naa dominiqué dama ne Ousmane mbir mi naa dominiqué la